foofu bu lay corriger Diop yow Diop lu mu def lam nga mën a def yow nga la da ngay corriger mënu ko desee tuuti loolu nga wax ko man Thierno maa ko wax nee na Diop bu encaissé góosam bi du bëre barke Alxuraanu Karim moom du tal loolu la xamu tax booy moo Diop de man dinaa ko yóbbu stade mu taxaw naan day benn ak saa waay di ko may lu mu neex léewali fu mu ko da koy nokku. asalaamaaleykum ak Sénégal asalaamaaleykum ak àdduna asalaamaaleykum ñu suivre à travers Baol TV di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaan nañ isal hôpitaux yi yal na yàlla fekk seen bopp di ñaan nañ caay féete ginnaaw yàlla nañ caay féete kanam di ñaanal way dawlu yi képp gën àdduna di ñaanal ñëpp di wax gars yi képp ku am programme bu mu mënta doon muy cant gàmmu mariage lépp dañuy couvrir programme dañuy photo dañuy filmer dañuy def lépp waaw di wax ay bagage góor ak jigéen yére lépp dañ koy jaay te nag ñu ñëw fi nga xamante ni mooy yëmbal seet si ay champion ay supporters yu am jom muy ay supporters Diop 2 mais tey nag émission bi du yomb dañ koy tàngal ba mu tàng amul ay seral ak yii si kii yu njëkkee Thier. maa ngi nii Baye Fall maa lay ziare. jox sa wàccuwaay di la bëggee xam nga di la ziare wér a wér di kontaan li nga def nii xam nga bu la neexoon mën la si bañ a fekk di bëgg gaay ay Mboye ay Laye Gisee xam nga ay Baara ay Sida Euma xam nga ay Mboye ay Assane Diaw téere bi kii bàcc xam nga ñu leen bëggee di leen ziare di la jox seen wàccuwaay. mais dafa mel ni supporter Diop 2 bu liggéey jotee da ngeen dem liggéey ji mais bu desee du neexal làmb da ngeen neexal. loolu biti la fanaan Diop 2 yaa ma dégg dafa ñëw fii si koñ bi fekk fi lu kenn amul mu jël ko def ko yaa ma dégg dafa ñëw gàllam ngi ni boo jaadee fi la dëkkoon gaa yor ko fii mu nekk fi màgg fi xam nga def fi lu ne nag def fi loo xam ne am na grand frère yoo xam ne yàgg nañ fi nekk di ko tar bu bëgg làmb amuñu ko moom mu ñëw yàlla jagleel ko loolu mu ñëw def ko yaa may dégg champion la ndaanaan la ku ko bëgg ndaanaan ku ko bañ ndaanaan mais information bi noonu la ko déggee. non dañ siy sant yàlla loolu lañ bëggoon waxtu ba jërëjëf gersu la. Liss Ndiago Diop 2. barke Serigne Bamba ñëpp li ma déet Diop 2 Liss Ndiago estat ar bi wàccee loxoom. Diop 2 jàpp ku kawoon na nga dem ñibbi. ku kawoon na nga dem barke Alaaji Fallou Mbaax maa la ko bindal dagg téere nga takk denc. te waxal Liss Ndiago bàyyi ma nga bu ko dugalee booy bi damm ko. gis nga def moo la leen si Liss Ndiago nag moo la leen si Liss Ndiago dafa bëreeg Paul. dafa dañoo amel bor ma wax la ko loolu bu yeboo nga wax leen ko moom. dafa bëreeg Paul boobu ñu ngi Iba Mar toog Paul feebar bu métti Paul feebar bu métti Liss Ndiago bëre moom bëre bu métti ñoom ñaar mënu ko ba booy bi joxe lu mu am yëpp ba daanu ñu koy wax booy bi mais moom xam la lay jaawale maanaam Diop ba muy soog a départ ñu ni ko yàgg Laurent mu d'accord yaa may dégg moom nag bu dee si loolu la bëgg a wéeru du morom booy bi mi ngi nax boppam Liss Pokola moo ko dugal si làmb Liss du mbër boo bëggee dëgg barke Alaaji Fallou Mbax xam nga man du mbër waaw déglu leen moo la nang léegi yow Liss ana ñu bëre ñu daan ñooñu noonu ñëpp ñoo ngi si làmb ba léegi kan moo nekk si làmb li mal ma ko Ardo moo ngi si làmb ba léegi ak kan Ardo newul si làmb ji Ardo moo ngi si làmb ji Ardo bu ma ko joxe sama booy ay pod ay sigal wala séddam mi la bu ko jàppee benn waay sa koy def Ardo champion la waaw nangul nañ ko champion la ñun soxoruñ ñun yëmbal fii barke Alaaji Fallou Mbacké amul ko sa xol am kiñaan mais Liss xam nga boo bëggee dëgg waroo minimiser booy bi ndax xamul tax booy bi dafa def loo xam kenn defu ko mais Ardo sa daa tudd mais Lac Rose bu mu daan waaw defal nang Lac Rose ba mu fi nekk boobu taxul ñuy wax Lac Rose booy bi bëri Lac Rose taxul ñuy wax Jackson daan ko waaw loolu wërsëgam la moom jigéen Jackson daan ko léegi loolu wërsëgam la mais dëgg lu wax xam la la gars yi di jaawale nañ bàyyi nit arrière ba jekku nit dóor ko mu kaaw ñu ne kii lii ak lii Liss Ndiago barke Alaaji su ma dee jàpp bu ma dee yóbbu baqadu Diop 2 loo ko jàpp yóbbu ko yóbbaale ko jàmm gën bu mu mënee yóbbu baqan Diop 2 dina ko yóbbaale te xam naa ne mënu ko ñoom ñaar bu la tëyoo si néeg ñoom ñaar man laa man Thier de ñu tëj leen moom Diop 2 ak Liss Ndiago ñu tëj leen si néeg barke Alaaji Fallou Mbacké Liss bu yuuxuwul Diop du yuuxu Diop dafa fooyee lépp ma wax la ko nag dafa fooyee lépp ma wax la ko ñu bëri na xamuñu loolu nag dafa fooyee lépp la fooyee lu góor fooyee na ko ma wax la ko man barke Alaaji Fallou Mbacké français lañ ko teg français waaw léegi làmb ji bu la neexee làmb ji ma wax la leen nag léegi gaa ma wax la leen nag gis nga yenn gars yi ñoom ñoo yàq leen lu bëri nag si làmb na xamu da Diop ni mu doxee si làmb noonu ngay doxee moom si Tyson lay roy Tyson boo roy si moom waroo dox loo xam ne lu ñàkk fay lay doon da ngay dox loo xam ne geste bu naaj lay doon booy bi nga ko gisee mën see roy mais booy bu ñu royee si loo xam ne ay dagg sa yaram li loolu amul benn sens mais tamit noo déggee gis nga sànq seen jokkalante yi des na de yow des yeneen ak yeneen nga xam ay jokkalante ak ay lii ak lii mais neen day corriger Diop 2 de barke Alxuraanu Karim Liss Ndiago loolu da nga see tuuti da ngay duul loolu boo ko waxee da ngay fen da ngay duul loolu boo ko waxee yow mënoo corriger yow doo ma bàyyi nga da ngay corriger Diop yow loolu foofu bu lay corriger Diop yow Diop lu mu def lam nga mën a def yow nga la da ngay corriger mënu ko desee tuuti loolu nga wax ko man Thierno maa ko wax nee na Diop 2 bu encaissé góosam bi du bëre barke Alxuraanu Karim moom du tal loolu la xamu tax booy moo Diop 2 man dinaa ko yóbbu stade mu taxaw naan day benn ak saa waay di ko may lu mu neex léewali fu mu ko da koy nokku daan ko Liss moom na teey def nànk moom dafa dem xool ñu ne ko lé bu fekkee sax maaraale laa wax ne la demal jël avance bi yaa ngi nax sa bopp xaw ma jaakatu xaal nga xaw ma loolu doon nag sa jaas boobu nga yor da nga war a jël téye ko
diir Tivaouane Peulh ngeen ji nga xam nga fa laa nekk sama base la arrêté fa nag ma wax la ko nag ba avant tout. dafay ñëw. ngeen ji nga. waaw dafay bàyyi barki Serigne Bamba dafa ñëwee booy door ko embuscade foofu moom yaa waaye yow Diop. mais gis nga li jaago ñëw Diop dafa wax si biir wax international la xam nga dafa ne internet lu ma wax lool man lis biir gaal koñam foofu noonu koñam dama fa ma ay nit ay gaayan ay lonko foofu barki alxuraan ko dem Fallou Ndiago Baar yaayam Fallou Ndiago Baar moom nekk seen buddu gaal la foofu noonu yaayam buun fii la dëkk Saliou Lapsori sama gaayan la yaa may dégg mais lis na yaru tey jàmm gën am na ñoo xam ñoo ko gën a ñeme ñoo ko gën a rambe fuuf mais xoolal yàlla mooy jagleel loolu moom yàlla dafa may loo xam may ko foofu kenn am na ñoo xam dañu ne mut lem ba mu roo toog si lis na dawul dara na def ndànk tey yaa may dégg mais gis nga jamono ji jàmm gën nañ toppee si ginnaaw Liss Ndiago Siteu lay toppee non Siteu champion la kooku ndaanaan la kooku jarul sax ngay waay waxam Siteu lii wa ñëw kooku ndaanaan la Siteu boo ko bañalul boo ko nangulul ah da ngaa soxor moom na nangul grand frère mi moo gën muy taxaw di wax yoo xam lii ak lii Siteu ndaanaan la champion la moom Liss Ndiago ma ragal ma lu may wax man tàppale mu laa la wax barke alxuraan ko Liss nangulul say grand frère moo gën mais bu la Diop doo jàppee laa la wax nga xam ne lépp dëgg la barke alxuraanu karim moo la mën moo la ëpp doole moo la gën a nekk xale xaw ma jaagado xaal nga xaw ma loo doon nag sa jaas boobu nga téye nga war a téye yow gars yi ragalu jaas yow gars yi di génne ay nigo ñuy taxaw di ko offrante nga naan ay jaasi buñ day des diil rek génne sa jaasi ngir yàlla yorante bi nga xam ne yëmbal foofu yëmbal gars yi daw ñu waaye yow yooyu gars yi daw ñu ko de te Babel yow dama yor say dossier nag yow laa bëgg a dugg si Babel defal naa ko la Babel man dama yor ay dossier am caméral moom dama yor ay dossier am caméral non moom dama yor ay dossier am caméral moom laa bëgg xaar mu génn wax rek mu xool moom xam nga yaram bi daa fëna si saret la jóge daanu damm saret kaw saret la jóge waaw dëgg la Babel si kaw saret la jóge daanu damm dëgg la xam nga Babel si kaw saret la jóge daanu damm moom benn dafa avant tout sama benn booy Bira wili la ko jàpp paño ko nangu kuulam Bira may moom xam na ko Bira xam na loolu lu mu ko wax bu baax damaa yor ay décision moom nag laa bëgg mu génn wax moom Babel barki yonent yàlla Muhammad da ngay inventé wala man damaa xamee inventé man may taalibe borom daaru man du ma fen taalibe borom daaru laa ñaar malaaxa ñoo ma sekk man lu ma bëgg a wax ni dama koy wax presse yi ma wax la ko waaw ba ma waaw du ragal loolu kay loolu moom la concerné mais joxal kii mu wax après soo pare ma waxaat kii laa gisee kii sama grand frère la ba pare papa sama téyeer bu nekk fii kenn du moom ak seer mais dina ma ñawal loolu amul sama wax soo pare laa gisee mais laa noo déggee wax waaw nouvelle bu neex la nouvelle bu neex la noo déggee Fadam nee na Diop de moog Talfa moo doon taxaw mu yàqu waaye ay Fadam yi ñooñu xamuñu Diop waaye ñooñu bu ñuy wax ñun bu ñuy wax ay Talfa sax man dama naan ñii x seen bopp yi wér na gamer waaw bàyyi ma nga ñuy wax ay gamer lan la game waaye bu wax ñu ci journée bi waaye tamit wax ñu ci lamb ñun xoolal Diop de Liss moo taxaw nga ñuy wax ay gamer rek ay bëggoo leen dégg kenn ku du Diop de Liss Ndiago Fall loolu la yàlla dogal moo am xam nga lu yàlla dogal da ngay xam ne lii la yàlla dogal yaa ngi comprendre ñun xam nañ lépp moom moo la gënoon xam ne bu daanoo Diop lay am moo la gënoon xam ne bu ko aada daanee Liss Diop lay am te nga déggoo bëgg ko may sens déggoo li ma la wax ba may sens ban Diop la ñu may sens na teg ay victoire am ñu teg suñuy victoire non du ay may sens lambaleen boole ñoom ñaar ëppul booy bi jom ëpp ko fit ëpp ko fulla ëpp ko fayda dàq koo bëre dama defoon benn interview ma ne leen Diop mooy le Google de la lutte sénégalaise ñiy reetaan mu ñëw confirmer ko ci Tapha Mbeur mu des yeneen confirmation ak yeneen confirmation lu garaaw nag laa leex lamb laa leex de. Diop de nee na combat bi du combat ba léegi des na. waaye man bala ma mënoon kontaan Diop dañ koy boole koo xam te ne dañ naan kii tey mu lekk Diop ba lamb ja arbitre wàccee loxo ñu seetaan. mais lu wax noonu daa dem si Mara mi set ba pare soog koy wax wala. waaw bàyyi ñu waaye na Mara fukki dërëmam yi dañ koy nax waaye ñun bu dee Mara rek li ñu xam ci ay Mara bu la neexee sama téléphone a ngi 150 et quelques Mara bu la neexee ma wan la te amul ku ci mënta tukkil jamono. billahi lazi la ilaha illa huwa. mais Ndiago yi ñoo waaw di nuyu waa Louga ca biir di nuyu waa Mbour Petite Côte bi dégg nga di nuyu waa Mbour Petite Côte bi am na ñoom bu ma leen waxee dañ ciy door côte di nuyu waa Joal Fadiouth di nuyu ay El Hadj Sarr di nuyu ñëpp di nuyu ay ñoom Serigne Ndiaye waa Gilaas ñëpp ñu ngi leen di nuyu ñi xam ne lamb ji taxaw na barke alxuraanu karim maam Liss da doon lamb mais daj na. da doon lamb mais daj na. ak ñu fi jot a bëree si déggoo li ma la wax da doon ñan la bëreel. Lagrosse Naaru Sokaas. Fall Lagrosse boo ko yeewoon ci ay nelaw ne ko lu la gën a metti sa àdduna mu ne Liss daan bi ma daan. kon moo tax nga xaw a xam. maam da nga ne lu ko gën a metti loolu la. maam xam nga nit bu nekkee ci jafe-jafe
maam boo bul profité ci kawam Lac Rose ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko wér ndax koñam sama koñ la yaa ngi ko am benn tali usine Grand Dakar laasana ay ñoom Mor dégagé foofu ñoom laay teemax ñoom ñëpp yaa ngi ko am ay ñoom ci kiri caacoo boo yooyu yëpp samay tout tànk lañ yaa ngi comprendre nga xam ne maam lamb ay ñoom kulu ay ñoom lugu ñoom ñëpp waaw benn gem bi la. boo gisee jaar-jaar Diop de nga gis Diop ba muy laaj Laurent Ndiago Laurent naan xaw ma kii kooku nga gis tey. Youssou Ndour lu mu woy yàgg dinañ daje wiiri dañuy daje jeex na ku dem ba bàyyi rakk dem ci mag nga xamante ni daje fa la yem wala déggoo loolu Laurent. histoire retiendra. waaye yow ban histoire retiendra ñu ko waay barke alquranu karim billahi ak sama bàmmeelu papa laa leex boo xefee day jekki-jekki gis boppam ci suuf du xam lu ko daan day dem ba toog këram doo nga xam ne daanu na. gis nañ fi Ama Baldé bu wat contre Franc. waaw bàyyi ma ak ay Ama Baldé ci tolof la nekk. mais gis nañ mu wat déggoo li ma la wax nekk ci tolof bañkat la. lamb tànk dama ba ci géew dama ni la nañu yàlla may ko wér ba lamb ja xam nga Ama bi muy waat lu nekk ci xolam xol du màgget mais Ama wérul woon xol du màgget mais wérul woon ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko tan kooku jàmbaar la. ñun jàmbaar dañ lay nangul comme ni Siteu nekkee jàmbaar ñun nangul ko mu nekk référence su jeunesse bi ñun nangul ko maam moom na ñëw bootu ci ginnaaw Siteu nangul ko nangul gaay yi ñu xam ne lii mooy làmb la waaw bu ko defee nag mu xam ne dañuy làmb bëy bi dañuy làmb de bëy bi dañuy làmb moom bëy la bëy la nga nangam liis na bàyyi appartement bi mi nekk Pikine non man waxuma ay suus yooyu noonu yëpp xam nga loolu na bàyyi yooyu noonu yaa ma dégg làmb amul affaire da naxante Diop da nekk kuy naxante moo koy jàpp di ay jida mbaayo yooyu non loolu du ko si daan loolu moom bu yow ma xam ne laa la wax boppam lay sonal Diop laa la xale waaw dégg nga xale ba du nekkee mag musu ñëw gàcceel si bëri na ma wax la ko dem ba patak arène parce que Alaaji Fallou Mbacké Diop ba muy mujjee bëre ba muy préparé combat am arène am ma wax la leen risque mënu wees ngay préparé sa combat arène di bëri tournoi boobu ñum la woon moom moo ko jël mi ngi préparé combat am arène Bargny am bëre bi muy bëri nii ba am ko lii da ngaa tar bu bëri ko ndax métti woon na si côté boo xam ne moom mi ngi koy bëri xam nga di tar bi yaa ma gën a xam des fois doo am loo reeree xam nga di def say pexe yaa ma gën a xam mais dëgg la Diop booy ba si yaakaar laa si lamb ni ragal nga yaa ngi nax sa bopp barki Alaaji Fallou Mbacké barki Seydina Mouhamed lu nit fooyee na ko mais daa fooyewul maanaam lu booy bëgg a jotee nag di monta fit am na ñoo xam balaa ñëw bëre dañuy door a gaw daan si lamb ji am bagaay barki Alxuraanu Karim am na ñoo xam ne li nga teg sa bët wala waaw loolu dafa am nga ne lu ma teg sama bët Diop nag léegi nag lay jaawal nag ku toog ni tekkaaral léegi xam nga kan moo gën a bon nag koo xam ne bu jàppee du bàyyi mooy Diop léegi nag bu ñu gisee koo xam day aalu léew naan kooku daa reew wala lii mais xoolal Diop bu xasee ba jàpp nit mënul wax ba mu bàyyi lépp kay ma wax la ko nag si lépp si xare ba dara Diop fi la fooyee ñoo ko ter bi fooyee ko fii mëtika na ngi ne menge na ngi ne kër passé na ngi njaañe na ngi ne mbuube na ngi ne lépp koñ bi lépp la am na séeréer am na njaago am na joola am na lépp ma wax la ko nag baa ngi sama usine baa ngi ni kan ma wax la leen lu garaaw la barki dem fi laa tëdd di féexlu nii xam nga di xalaat naa Diop ban avancé war a lekk benn njaago moom fekk ni ma ceer liis njaago du jël booy bi si mbokk njaago bëri na wax trop barki Alaaji Fallou Mbacké li ma la wax bu dee dëgg yàlla bu ma jeeruñu kooku la neexee deret la la kooku daa lekk njaago bu tax ñu naan njaago liis daa njaago day gëm sa bopp njaago du bëri wax njaago day maanu mais doo nekk njaago boo xam da ngay seytaane rambaaj xam nga lu waaye wax nga dugg si xam nga di tooñ ñoo xam seen yoon neew si yooyu moog Diop la moom na jël avance Diop jël na ko léegi nag jeex na tàq léegi bu mu nee rey Diop rey jàppate ko ut xam nga moom day doxoon doo jaase xam nga moom lii la xam nga moom jaakaru xaal la xam nga du wax buuse moom jaakaru xaal la léegi nag bu mu nee jàpp Diop daggate ko na ko daggate ñu xool bu ko gos bi dayee du bëri ana yeneen gars yi gan ana yeneen gars yi wax yow mboy njoxal mboy waxal waaw man mooy loolu salaamaaleykum waa Sénégal waaw ñu ngi ziar ñëpp waaw Liss Ndiago waaw ñu ngi lay sant bu baax kontaan nañ si yow trop ndax jël nga suñu avance ko waa mais Liss naa la xamal leen de Liss Ndiago boo jàppee ni avance ma la sa waaye avance naka nga jël yaa ngi nax sa bopp de Liss kii du Ada Fass kii du Pokola lu leer laa la wax. mais jamono ji naka la waa Yëmbal di waajal làmb ji. instant bi waa Yëmbal toujours pare ñun moom gaan làmb toujours pare. mooy suñu foo mooy suñu lépp. waaw di nuyu autorités yi nag ñu ngi nuyu ñëpp xam nga. waaw di ñaanal Ada Fass ak Kéba waaw fàttewuñu leen ko waa Bébé Talfa
yàlla na yàlla tegg seen notu bi waaw si kàttan boobu ba léegi waaw tamit gars yi taxawu leen ngir yàlla xam nga yaakaaru lamb lañ de noonu la demee nag Ada Fass ak Talfa gars yi fàttewuñu leen ko waaw wër na Serigne Touba mais tamit ñu ngi leen wax sigg xool nit ba léegi nii xam nga rek cet bu réewlee day sémbal ko waaw ñun xam nañ lépp cet la barke yàlla mais Liss Ndiago lu ma lay wax ñun ko ñoo doon ay Ndiago Liss Ndiago yow boo nekkee Ndiago benn ñun Ndiago ñaar lañ or bi demoo xam naa ne kooku kii du or përëm la nga naan or ban or waaye ban or kii di përëm bu lu ma lay ñaan nag bu ar bi nee prix bu def sa yooy de taxawal ngir yàlla rek affaire waaw yaa affaire góor jigéen la waaw kii daa xam ne ñu tegee zéro chambre gis nga ni mu daanee gars yi waaye kii zéro chambre am baaxul nga naa ma lan lii sa zéro chambre bi baaxul ni ngay tegee ni tegee zéro chambre yow na ñëw ñu jàngal ko ko yow ni ngay tegee na ñëw rek moom bu ñëwee nañ ko jàngal dugal ko formation mais nag bu la jàppee xaw ma date bi kañ la mais date bi yàqamte nañ ko de pour waaw wala gars yi ngir yàlla bu mu génn janvier waaye janvier sax bëgg nañ bu ko neexoon suba ngeen def ay tisat yu bees suba pare nañ suba pare nañ lii suba. yow xam nga Mboye foog mu wax. Liss Ndiago yow laay waxal barki Seydina Mouhamed Liss Ndiago ngir yàlla léegi dëggal sa bopp maa lay wax lu leer Liss Ndiago barki xoolal lu leer laa lay wax xoolal bu mu fi nekk naan ay dañ maa conseillé lii dañ maa conseillé laa morom moom lay bëreel morom moom déglu ma ne non lamb bi lamb xale la ñaari xale waruñu leen conseillé ay xale lañ ñoom ñaar ay xale lañ dañ leen bàyyi ñu bëree barki yàlla maa la ko wax Diop de bu cadré Liss Ndiago daw jënd saako yi Diop kenn du ko conseillé si lamb ji Diop déggu la booy moo la gën a baax mental wala yow xamoo loolu gars yi ko conseillé dañ ma tooñ man moom tooñ ñu ko de moo kàngam te boobu bu ñu ko baaxal mu bëree barki xaadi mu xadim mu jàngal ba pare maa ngi nuyu Mor Baram Cene ba mi ngi ne kii combat Diop combat bi yow boo gisee lii xam ni waa Yëmbal dañ ko yàqamte woon te xoolal supporter ñoo ngi leen koy ñaan duñ ko doon waxee lañ koy waxee ba léegi mooy tout blanc rek waaw ñu dem yóbbu jàmm ji ñëw jëli andam li indiwaat ko Yëmbal Diop de barki alxuraan moo mën moo ëpp doole moo gën a féete xale Liss Ndiago bu dof loo barki lu leer la Liss Ndiago bu dof loo Diop de da koy seme parce que dóor suuf bu dof loo barki yonente bi bu si dof loo Diop de songale ko parce que dóor suuf waaw yow sànq gisoo Diop de ak Liss Ndiago bu ñu taxawee comme doomu Liss Ndiago comme doomu Diop waaw léegi yow may ma léegi xanaa déggoo la dama ne la yow lamb ji bu leen neexee wóor na yàlla dañ wi ma lamb ji lamb ji jarul promoteur bi jarul muy ut sponsor wuy ma lamb ji promoteur bi jarul muy ut sponsor jarul mu koy yàggal bu ko neexee na ko def dans 15 jours nga xool barki yonent bi laa la wax fii ba suba fii ba 15 jours Diop de moomoon Liss Ndiago Liss Ndiago genn ku fanaan yow Liss Ndiago déglu ma xam nga ñun dañoo xewar Cheikh may ma ñëw Aliou Ngueye sànq dama ko dégg ménagère Liss Ndiago waaw ménagère Liss Ndiago Aliou Ngueye dama ko dégg sànq mu ne ñoom dañ doon bataille dañ doon jaay nit ñi xel mag mais ñoom xamoon nañ bëgg nañ combat bi ñun ñoo leen ko gënoon xam Liss Ndiago muy fépp muy dem di uti pour ñu naan ko jëlee combat bi fépp xam nañ ko Liss Ndiago déggul ma wax ñun duñ ay ngaax ci lamb ñun yàgg nañ ci lamb Liss Ndiago dañ ko jëlloo combat bi moom amul fi di jël combat bi te ñu ko jëlloo déglu ma rek ñu ko jëlloo dañoo juum fii baaxul fii du foofu kan lay corriger Diop de la ilaha illallah Diop de ñun waa Yëmbal bu ñu yeex sax duñu dem stade te da ngay jëli moom kese indi ko lu leer la lay wax Diop de moom mën moo ëpp doole déggul la wax ne Liss Ndiago barki yonent yàlla Muhammad laa la wax non lamb ji booy Liss Ndiago am na problème ñun dañoo pare laa la wax lamb ji bu doon suba la wax ñun dañuy dem stade bu leen neexee sax suba ñu dem stade avocat Liss Ndiago bi nag moom problème fu mu doon nii Babel waay ay Babel man booyoo du ma leen seetaan sax booyoo dama leen xam man booyoo dama leen dégg rek booyoo duñu wax non bu may seetaan damay seetaan koo xam dina la yokk xel mais Babel ay wax dof rek lay wax non ñoom dama leen seetaan ay pimpi ay Babel barki yàlla musuma leen seetaan seen tur dama koy dégg nii rek non ñoom dama leen seetaan non ñoom ban conseil lañ jox ñoom lan lañ yokk xale yu ndaw yi lan lañ xale yi li jàngee si ñoom non naa la wax leen de Liss Ndiago naa la xam bu yéexee te Diop de comme si bëreel loo bëri mbooloo boo ñëwee mu weer la si mbooloo lu leer laa lay wax. jamono ji moom yàlla ko may non Liss Ndiago man maa la ko wax jour ba ñoo ko ëpp supporter ñooy bëre bi Liss Ndiago lu leer laa lay wax lamb jooju ñëpp lañ ci woo caare kaw Laayeen Ndawen Kanjoli moom ay ataaya tournaalu Yëmbal fii leen toog boo Liss Ndiago barki yonent yàlla moo xam ne Kanjoli laa ko tuddee lay gise may ma ko Kanjoli fii lay toog di ataaya Kanjoli barki yonent yàlla moo xam ne fii lay toog di ataaya combat bi wuy ma biir jàmm ga lay nekk man jàmm na ma am ay nit ma am ay xarit ay ñoo xam ne samay xarit lañ ay nit ñu baax combat Ndiago la Ndiago Yëmbali Ndiago yu dëkk Yëmbal képp ak Ndiago yu dëkk Laxale ak Ndiago yu dëkk Malika Kër Massar Ndiago yu dëkk Komiko Ndiago yu dëkk Marin ñoom ñoo moom combat bi déggoo lu ma la wax waaw yow Diop de di Ndiago
Diop de njaago la Diop de xaritam xaaj bi yëpp ay njaago lañ Diop de dégg la ma njaago yi nekk yëm fii yëpp moom la ñuy supporté waaw kay biir kër njaago la dëkkoon barki yonent bi Diop de biir kër njaago la dëkkoon maam doomu dégg la ma ne bi ni njaago la ko Diop de tuddee barki yonent yàlla Muhammad kër waay yow saa waay boo bëggee dégg de boo pare nga may ma lim samay lim ma sant leen dama ne lamb ji dañ ciy woo waa Caaroy kaw Layen Ndawen tournal 52 station Yëmbal Chicago ASC yi nekk Yëmbal yëpp Mbedd Fass Boune Malika Kër Massar ñàgg ñàkkurop Déni Biram Ndaw Tivaouane Pël Ngejj ga ñëpp la ñuy woo lamb ji maam xoolal lamb ji lii lañ ci teg waaw Fall ñun duñu fen Yëmbal ñëpp wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin ñun bu ñu naree fen wala ñu nar a tiit wala ñuy ragal dañuy rey suñu bopp barke asna xaddim lu garaaw laa lay wax nag maam Liss da doon yooru dafa yeb xam nga car rapide Samba Lawbe rapide Samba Lawbe mi ngi doog a yëg rapide Samba Lawbe te ji nga booy côté bii nii ku am doole côté bii nga ko utee Liss Ndiago naa la wax lu leer fekk combat bi ba combat bi passé wu du ñëw côté bi dootoo fi entraîné lu leer laa lay wax Liss Ndiago côté bi dootoo fi entraîné te boo mën a dem côté bële xaw ma fu muy dem nag mais na dem côté bële ñaari jàmbaar la am côté gàddaay gi tamit am na ay din amatul dinde lu fa nekkoon kerere ba dinde lu fa nekkoon kerere ba lépp tibb nañ ko sama kerere jaay xaal xaw ma day jaay xar mais Mali ba am na din Mali ba ban di la am ban di rek amul din waaw daa am dara nga naa mu ne Diop xool booy da bëgg Diop gisoo Diop booy ndaw da nga bëgg Diop booy wax si moom sax boo dee ñëw toog di la déglu Diop booy wax si moom na xamul tax yàlla moo ko may loolu amul sax werante amul ma dem ma dégg mais combat bi jamono ji lan la leen jaral fu mu toll nii lamb ji moom wax dëgg fa yàlla boo bëggee dégg lamb ji moom barke alxuraan karim nga daan lii sax moo gën nga daan ruwaase na xamul tax Liss muñ ko sekkal daa mën a wax Pokola da ngaa daan mel ni moo daan Pokola xool imagine xool Pokola daan ko mel ni moo daan Pokola benn coup la ko dóor mu sengom mu mel ni moo daan Pokola nañu wax dëgg quoi xoolal loolu imagine lamb dañuy àtte dëgg Liss Ndiago Diop bu ko bañul waru ko bañ na xamul tax Liss Ndiago Arfas mënu ko daan Arfas mënu ko daan yaa may dégg Arfas mënu ko daan ñu la ko yàgg Diop mu bëgg a nekk fa ay yàgg léew ñun bu dee moom kum nax bu dee moom bu fekkee yow koo nax ngay wër ngay dem sa maaraay di laajte yaa ngi nax sa bopp na xamul tax ñun dañuy lamb moo ñu yàqal lu ñu mënta am si àdduna dañoo fooyee lamb dund lamb def lépp si lamb kenn duñu nax si lamb bëre loo indi xam nañ ko Liss Ndiago dama bëgg nga tey def si nang nag barke Alxuraan yaa Diop de la arbitre moo la fa bàyyi te lamb yi dama bëggoon suba ngeen bëri ñaar te diini ngeen jega sama dëkk la bu yewoo nga ba fa non loolu dafay bàyyi ndeysaan xoolal Bébé Talfa aada yàlla na natt bi wàcceeku seen kaw barke alxuraanu karim Bébé Talfa aada maam yàlla na natt bi teggeeku seen kaw wax boobu ñoom ñoo ko daan wax suñuy diini maam la foofu suñuy tooli maam la ñoo ko moom ñun Yëmbal la waaw di nuyu ay ñoom Sigil ay ñoom Poutine di woo lamb ji daal ñëpp Ada Fass Bébé Talfa ñoom ñëpp waa campénal niiru ñëpp la ñuy woo ci lamb ji maam ñu xam ne maam booyee bu ñu sañoon tey lamb jooj dañ koy seetaan si barke alxuraanu karim waaw maam bu ñu sañoon ñaari booyee dañuy seetaan si lamb ji barke alxuraanu karim nag wax nag laa lay wax waaw loolu dañ ciy laal code mais yàlla na suñu borom def ñoom ñu seetaan si lamb jooju barke alxuraanu karim ndax ñoom Yëmbal la ñu am ñoom bëgguñu fu dul Yëmbal amuñu lu dul Yëmbal xoolal ñun waay bu ñu demee Almadi sax war a nelaw du ñu nelaw ñun ñoo bëgg Yëmbal suñu deret ñun Yëmbal la ñu bëgg. déggoo li ma la wax yow mal xiyaam dañuy yëkkati drapeau Yëmbal barke Baye Laye Seydi dañuy yëkkati drapeau Yëmbal Baye Laye Seydi waaw ñun ay Baye Daaru lañ taalibe borom Daaru Sikóori lañ mais dama ne la même bu ñu demee ba yow mal xiyaam xoolal drapeau Yëmbal bi Yëmbal gileem la nag. yàlla ngeen ko tal sax loo tàggoo. maa ngi tàggoo doom xam nga booy Ada Fass ak Talfa booy yàlla na yàlla jafal jàmm quoi xam nga fa ñu nekk ñu jóge foofu ak ñeneen ñu fa nekk asamay booy ay ñoo booy Fallou ay ñoo père xam nga ay vee njol yéen booy foofu yéen booy bëri booy Yëmbal yëpp bàyyi ñu ngi si kosa bi barki alxuraan karim waa autorité Yëmbal nag ñoo war a mën a gëstu ñoon di leen jàppale xam nga mooy loolu yaa ma gën a xam waa Yëmbal nag lamb ji moom lamb waa Yëmbal képp ku dëkk Yëmbal nag dem feneen yàlla ñu yàlla atte ndax lamb Yëmbal la xam nga waaw lu ma la wax ne ma ko xam bu baax man yëpp bàyyi man li ma la wax nii man du ma ko nëbb Malo Seras Sida ba ñuy bëre Malo Seras Sida ba ñuy bëre daa am boo yoo xam ne ñoo jóg jeex Sida moom ku baax la moom Sida dafa am ay nitam ñoo xam samay gaal lañ mais Liss Ndiago moom boo bëggee dégg dëgg
non dafa am na combat bu baax a baax loolu moom amul sax ma dem ma dikk ba pare maa ngi gërëm nag waa koñ bi xam nga ñun ñëpp gars yi moom dañuy sonn si Diop 2 képp kuy sonn si Diop 2 waa Bambi fii ñëpp ay Kancooleeg ay Vémbar gars yi xam nga gars yi fii mafia bi gars yi mooy loolu yaa ma gën a xam ay maire Madikan yaa ma gën a xam ay Tawara sama mag esa kóol la ma war a jox nag nee na ma esa naa la jox kóol te xam naa moo joxe kóol moom yaa ma gën a xam esa yoru ma kóol baay xam nga yaa ma gën a xam sama kóol bi laa wax xam nga ma waye di nag yaa ma gën a xam di nekk si taxaleen non ba liñ jaa saa waay man daal Dakar la non dama liñ kenn ma la jaa man ay séa lay àndal man ay pongol lay àndal ay takandeer kooku nga xam dafa kooku nga xam ay cour la yor kooku nga xam ne laay kooku mën na la ray kooku ay siri baay yow waa ngeen jiga fële ma nekk gànna sama benn gànna kebe sama benn entrepreneur kooku xam nga daa bëgg xëccoo maire Kër Massar waa yi la waa bëgg ngeen jàppale ko après yaa ma gën a xam nga kooku esa moo gagné projet bu nekk fii nii ba pare yow am ma sa fay yow bu la neexoon mu nga ko bañee def na xamu da yow da nga nekk borom baax yow doo wax loo xam day jaxase ay nit ak nit esa lamb ñi nga bëgg moom empereur xam nga te yow ku baax nga yàlla la yàlla fay defal la jàmm am nga ñoo xam ne ay journalistes yoo xam ne ñoo njëkk a defal Diop 2 émission mais dañoo change mais du ma lay wax dara dama leen bàyyi si biir ay champion lañ waaw noonu la demee ay champion la ñoom ñëpp ay champion la yaa ma gën a xam mais yow yàlla la yàlla defal jàmm rek xam nga boole ñun ñëpp gars yi def ay laay gisee xam nga yaa ma gën a xam ak maam Thierno mi xam nga yaa ma gën a xam Bamba ngi Bamba Louga la dëkk xam nga yaa ma gën a xam dama koy may coow xam nga lu ma la wax séeré xale yi sama waa ji kii nu mu tudd Modou Wade gi doom waaw béy bu Diop 2 gi Modou Wade gi Baba gi day mer rek moom foo ko fekk naar bi da koy jàpp muy mer rek ba sa mer yow nit ñi bu ñuy rey ngay mer nii mer baaxul saa waay ngi kii yaa ma gën a xam rek koy rek kan kii moo gën a rey koy kii nga xam ne la ilaha Amet ngay Amet séeré xale laay kaaw sama mafia bi 205 gauche kii mooy géwélu Diop 2 mi ngi nii gauche kaay yow xam nga loo yàq yow da ngaa bëri tiitar yow da ngaa soof xam nga yaa waa koñ bi ay Ali la ngi nii si dëpp 205 daa am combat ñoo fowandoo Laye Birissi moom noonu moom Laye Birissi barke Alxuraanu Karim da ngaa lekk avance booru yàqale fee après émission bi da ngay ñëw waaw wuy ma dafal naa ko fi sa mbéygee day maye fi sa mbéygee moom daw ko laaxu la moom papa mënul nekk fii yëmbal fii moom mu di naan day ñaaw booy yëmbal man awma lu ma ko wax booy boobu noonu na tee rek la booy débutant yooyu ñun waxuma ak ñoom ay mégotant yooyu si dëpp 205 dëgg la sa bopp ànd ak gars yi ñoo tuuni gars yi ba nga fee contact bi na sap booy boobu noonu boo ko jàppee man Kër Mbaye Fall dama fa am wàll sama doom foofu la juddoo kan kooku dama ko faale nga naan ay ko Ali Fall bu ma la jàppee nga xam ne barke Alxuraanu Karim yow dawoo dara yow dawoo ji la jàppale nag lu leer raa la wax yëmbal instant bi nii barke Alxuraan yoo jël seen matuwaay kenn du la yëpp si dara dañuy bëri luñ am dañ koy jëli booy dañoo war a nekk ndaanaan champion lekk si millions dimbali seen waajur yi yaa ma gën a xam ñoom dañoo solo si locataires yi am déet yow di la sant di la gërëm nag wasalaam gars yi mafia bi affaire bi jeex na émission bi ku nekk da dem ñibbi nag aywa gars yi léegi leen indiloon ak champion mag di wax gars yi comme que këf mënoo leen kaa bàyyi wàññi leen ko wàññi leen ngir yàlla jël bu bëri bi dégg nga xam nga mënoo leen kaa bàyyi mais wàññi leen ko di taf ba taf policier gars yi loolu baaxul di taf ba taf policier di wax gars yi maa ngi nuyu Fallou doomu yaay booy Dakar borom téléphone bu baaxee di nuyu tamit Fallou borom Colobane borom dàll bu baaxee di nuyu Ibou di nuyu Issa booy borom yéree borom lépp maa leen nuyu ma ne état bi laa wax waaye na gëstu jeunesse bi xam la ma la wax état bi la ñuy waxal parc Pikine bi tribunal waaye maa ngi jégalu waa parc bi waaye gerte leen correctionnel tamit waaye suñu gars yi correctionnel gars yi Moussa Ndiaye maa ngi leen nuyu Paye maa ngi leen nuyu aywa jaajëfal nañ leen